waaye nag alhamdulilah rabbil alamin. kii def di dini li mu def ci yow sëriñ bi tax mu def ko ci yow te sëriñ bi tax mu def ko ci yow xam-xamam boobu ak xam-xamu sëriñ bi xam-xamam boobu ak xam-xamu sëriñ bi mu gën laa xam sa bopp gën nu laa xam mu gën laa xam sa bopp yàlla moo la gën a xam sa bopp gën la ci sa bopp sëriñ bi moo la gën a xam li nekk ci yow sëriñ bi moo la gën a xam li nekk ci yow ndax li nekk ci yow moom lañ ko ciy defal kon loolu kàddu yi nga wax yëpp mat na sëkk rafet na lool waaye nag lépp a ngi ci biir loolu rek li nga wax ci cant gi rek xanaa li nga wax ci cant gi rek koo bokkal sëriñ bi war na laa santale war na laa santit sa cantug bopp ndax pëseef bi ak taxawaay bi mat na sëkk sëriñ bi moom neexul a xam sëriñ bi moom neexul a xam waaye lu xaj ci xam gi dees na ko fi xam fii ci àdduna waaye lu xaj ci xam gi dees na ko xam fii ci àdduna mandarga boobu nag yow mii ci nga bokk ndax lépp moomo digganteem ak boroomam ci ñaari diggante rek la ñuy nekk kon ci ñaari diggante rek la ñuy nekk diggante sant ak soññi suñu bopp li nga fi wax lépp mooy loolu rek loolu mooy sunu warteef sax dàkk ci sëriñ bi sax dàkk ci sant sëriñ bi sax dàkk di soññi suñu bopp jëm ci moom loolu lañ ñuy gàttandoo ci nin ko mën a misaale fii amuñu luñ ko mën a misaale fii amuñu leen luñ ko mën a misaale fii loolu wax ci loolu ma doon nettali noonu yi nga doon wax léegi di nettali ci wax joo xam ne waxi Cheikh Abdoul Ahad la daf ne ko wërsëg moom ñëwu fi ab dërëm moo fi ñëw ñeenti fiftin yi ak tànk yëpp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ko moom ci gàttal rek sang bu baax ba di ngeen ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam wërsëgam woowu nga xam ne moo ko moom nekk ki fi nekkoon ñaari baat rek la ñaari wàll rek la lu jëkk li
amul atte la ci topp amu ci jot moo tax wërsëg woowu nee na dañ koo aj ci ñeenteel bi asamaan ndax boroomam noonu mu ko waxe lii amul atte ndax booba wooteegut bi muy woote it amatul jot mu ne wërsëg woowu dañ koo fab aj ko ci ñeenteel bi asamaan bi sëriñ bi ñëwee liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu gërëm ko ñu ajji wërsëg woowu jox ko sëriñ bi te jëmul ëllëg nee na loolu yi Cheikh Abdoul Ahad moo ko nettali kon Cheikh Amadou Mbacké yi li nga wax ji wax jàngoog noonu dong la demee yaa ngi foofu ndax li nu may loolu sax dàkk ci soññi sunu bopp ci gën a jëm ci sëriñ bi loolu rekk la du leneen kon jërëjëf ñu ngi lay sant di la gërëm nag di sant ñi nga xam ne ñoo ànd ak yow liggéey bi alhamdulilah di la sant di la gërëm di sant ak ñi ànd ak yow di la sant li di la gërëm le ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax a baax kon jërëjëf rek li ci des moom li ci kanam lépp lu néew te muy lu baax lu rëy te muy lu baax nan na tekk rek te bàyyi borom nekk ci liñ war a nekk rek loolu rek la sax dàkk rek ci sant sax dàkk ci soññi sunu bopp sax dàkk ci jëf jëfe ndigal bàyyi tere mooy jenn jëf ji bëgg lu baax bàyyi bañ lu bon di def lu baax di daw lu bon te yàlla rek tax nga di ko def génn wàll gaago kon jërëjëf